waaw asalaamaaleykum sama gars yi ñu ngi bëgg di wax ne tey nag bëgg na nga fi ñëw ngeen animé ci Ndongo Lo di ko mel ne xaaj Talla Mbaye ak gars yëpp gis nga ko bi daa dañuy Ndongo Lo depuis maa nga tubaab la loolu la maa nga tubaab la ànd ak yaay Ndongo Lo loolu sama moom ba so côté bi man la sama maa ngi tubaab bi passé la ànd ak yaay Ndongo Lo ndeysaan këram la dina fi ñëw bu baax waaw musique bi nag maa ngi koy may Pape Sidi Fall di bëggee bu wér Djily Ndongo Lo ak Xaadim Talla Mbaye ak grand Ali Kébé ak waa Italie yëpp sans oublier nag may mën a mbay ak Daouda Thiam Zedo ak Diabou Sall nekk ba Grand Médine di bëggee bu wér Alaaji Ndongo ak Aziz Ndongo Lo ak waa Touba yi nag surtout waa Touba yi yooyu moom yàlla moo tax ñu bëgg Ndongo Lo waa Touba yi ñun yàlla tax ñu bëgg Ndongo Lo ñu bëgg bëgg Djily Ndongo Lo nag ak gars yi nekk Touba yëpp vraiment jaaxali mag ñi may jàngal waaye may jàngal ndaw ñi muy bu taar gaa ñi xale moo leen di jàngee ñee jëlal jox ni gars yi nag maam Cheikh Niang muy soo dribble nekk Sénégal yëpp bàyyi xel maam Cheikh Niang Pa Abdou Thiat maa lay déglu bu wér di la nuyu vraiment di bëggee bu wér Pa Abdou Thiat di wax ne vidéo bi nag dama kaa def si internet bi pour fan si Ndongo Lo yëpp ñu bëggee ko parce que Ndongo Lo nag képp comme si mëstur nag moom baal mel ne Elso Fall fàttewuma la kii Ndongo Lo yaa ngi ci biir Ali Kébé yaa war a teew xanaa Xaadim Talla Mbaye di bëggee gars yi yëpp di wax nag au niveau de Facebook fan si Ndongo Lo yi fa nekk nañ koy rafetal lépp nice parce que yaakaar naa man bëgg Ndongo depuis l'an 2004 maa ngi si internet bi booba temps internet ñu néewal ko nekk waaw mais nag wax gars yi ni lépp nice DJ Yves sama DJ kooku vraiment day teewal Ndongo Lo maa ngi koy bëggee ak si DJ yi doon jëlaat DJ Kolos maa ngi koy bëgg bu wér ñooñu dañuy teewal Ndongo Lo mais ak seen Touba di bëggee gars yëpp waa Pikine yi ñëpp daal saa umee nag Djily Ndongo Lo kooku moom yaakaar naa moo ma raw sax si Ndongo Lo ak Mame Bousso di bëggee waa Facebook yëpp ak waa DJ Yves famille ñëpp daal bëgg naa gars yëpp kon xam naa dama leen di jox dig daje beneen yoon beneen émission ñu jàkkaarloo parce que bëgg Ndongo instant bi rajo lay préparé pour tëj instant jënd naa émetteur yi lépp régions yi fii ba Louga ba Tamba rajo bi day àgg foofu
mais pour le moment nii rek dama takkale ba am 450 000 instant bi 600 000 moo des pour ma compléter jënd émetteur bu baax parce que mënoon naa jënd émetteur comme ni rajo Bale yi def nga yem au niveau de Bale rek mais dama bëgg a jënd émetteur pour affaire bi wër àdduna tuddee rajo bi nag Bëgg Ndongo FM di wax ne nag rajo bu muy mëbët nii pour Ndongo Lo yàlla na ko yàlla àggale te man rajo bi sax mun naa ni macha allah du ma fa yem mais incha allah sama mbir bu préparé su àggee sotti si jàmm très laa bëgg comme tey ni ma jàkkaarloo ay ak yéen ñi en live di waxtaan ak yéen très laa bëgg di bëgg gars yi di wax ni réew mi nag temps yi métti na trop surtout si Ndongo Lo moo gars yi jàpp leen dóor waar dóor nga xam ne ngeen ko dëgg yaa ngi def comprendre nga gars yi bàyyi wax ji bàyyi liggéey comprendre nga parce que fas Ndongo Lo mun naa ne sonn daal su góorgóorlu day am daal kon gars yi dig daje caaw caaw